bismillah fàttaliku borom Tuubaa belal ak gane àddinaam sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ci tënk mi ngi gane àdduna atum junneeg ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci atum gàddaay ga ci ñaar fukki fan ak ñett ci kori dëppoog atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak ñeent bi mu feeñee jamono sëriñ Tuubaa dafa wax sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal ñetti fusti nga tifli ko ci noppam sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana moom ak sëriñ Xamsatu Jaxate sëriñ Tuubaa daf leen a wax ne na ngeen ma ko ñaanal ndax dama am ci moom mii yaakaar leerug Touba. sëriñ bi waajal ko waajalin wu am solo lool ay way juróom moom Seex Abdul Ahad way juróom wu góor mooy Seexul Xadiim way juróom wu jigéen mooy soxna Maryama Jaxate am njàngam fan la jànge bi mu matee dal alquran la ko sëriñ bi jox nijaayam sëriñ Xamsatu Jaxate sëriñ Xamsatu Jaxate jox ko ku ñuy wax sëriñ Alsaan Jaxate mu jàngal ko alquran sëriñ Abdul Ahad daana dem ci sëriñ bi ci njaareem daan ànd ak sëriñ Xamsatu Jaxate am na ci yoon woo xam ne sëriñ bi da ko tariloo bind mu mujj bu desee mokk sëriñ bi ne ko jegesil ma dindi ci yow fàtte ndax fàtte cërub seytaane la ne ko ŋaaŋal mu ŋaaŋ mu tifli ci gémmiñ gi ca la jóge lu mu jàng mokkal ko am na ci yoon woo xam ne sëriñ bi jox na leen ñamu àjjana moom ak sëriñ Abdullahi Jaxate foofu ci kër sëriñ Xamsatu Jaxate la jànge alquran ba mokkal ko bind kaamil am na ñu wax ne kaamil ba sëriñ bi la ko jox am ñu wax ne sëriñ Muhammadul Mustafa la ko jox ginnaaw sëriñ bi Seex Mustafa moo ko yóbbu Tindoodi boole kook sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar ngir mu jàngal ko xam-xam leerug Touba. ginnaaw ba mu indiwaat ko Tuubaa jox ko sëriñ Habibu Mbàkke mu mottali fa am njàngam ba jàng li doomi soxna war a jàng lépp mu doon kaang fóore wayit lu bari yenn ci dëkk yi mu sanc yan dëkk la sanc ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar ci la sanc fu ñuy wax daaru naar muy daaru raxmaan ci ndigalul Seex Mustapha booba ay atam mi ngi toll ci fukk ak juróom-ñeent ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom ci la sanc kàdd bàlloo ji ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn mu sanc gelaw ngal ak kàbbu gay ci ndigalul Seex Mustapha moom sax gane si na ko fa sanc na it mbaraan ak daaru ja ak daaru salaam bokki barga ak tuubaa belal di yar di tarbiya di bay di joxe àddiya ci ak xilaafaam bi mu nekkee xalifab sëriñ tuubaa ginnaaw magam sëriñ fàllu mu liggéeyal sëriñ tuubaa ci doomam yi ak ci donga yeeg dëkkam bi ab liggéey boo xam ne ñépp a ko gis ba tey ci ak xilaafaam ci la fi jële lépp luy caaxaan loo xam ne dëppoowul ak war may dëkk bi lu mel ne ay sabar ak lépp lu xeetoog moom ba tey ci la fi def kàggug Seex Ahmadu Bàmba gi tudde ko daaray kaamil ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mu def ci lu toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukki junni yi téere lenn ci yi mu jikko woo woon lan moo doon ni jikkoom ay jikkoom ku yaru la woon ku tabe ku am fit ku rëy jëf du fàtte dara rafetoon xalaat lool man gan jàmbaare lool am wóllëre lool dëggu lool bëgg lu baax bañ lu bon rafet jikko bëgg sëriñ Tuubaa ak taalibe ñor ko mu rafetal digganteem ak bokk yi ak yoon week umma islam bi yépp ci leerug Touba. lenn ci liggéeyam bokk na ci ay liggéeyam miire jumaa ji kër sëriñ Tuubaa gi ak daaray kaamil ak yokk jumaa ji bokk na ci ab liggéeyam laabal Tuubaa ci lu xaraam lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon daan na wax ne Tuubaa xelu ñëw walla xelu ñëw daan na waxin ne kenn ku nekk sa pujum néeg mooy sa seede ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci ab liggéeyam
bàq ya gii tey ak xayru raxmati ak ay forage yu bari def na lu bari ci njaboot gi defar na ñu bari yar leen wax ak nit ñi lu bari jubbanti leen dundam gi ci lan la ko jeexale woon ci lan la jeexale woon ak dundam dafa jeexal tàkk ak dundam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak diine ji ak bokk gi ak wàcc liggéeyam mi ngi génn àdduna ngoonuk dibéer fukk ak juróom-ñetti fani see atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ca Tuubaa Belal ñu denc ko ci biir daaray kaamil Seex Abdul Xaadir Mbàkke moo ko taxaw yàlla na nu yàlla fayal Seex Abdul Ahad te taas na ci barkeem barkeb Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci kàddu gi Seexuna Ndooy dongab yaayam jaa ngeen jëf